moom la ñu invité te nag Père Mass Diop tey am lu ma seetlu ci live bi. waaw. mooy tey laay doo gis ma live bi di waaj a jeex te gisuma ay commentaire négatif mais ñëpp lu baax la ñuy wax ci Boy Niang ñëpp dañ koy félicité ñëpp ñu ngi wax ci moom lu rafet mais Boy Niang ñu ngi lay remercier bu baax ci loolu jërëjëf Père Mass Diop ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Faram de. maa ngi lay fay bu baax di la nuyu bu baax. di nuyu kooku nga toog muy Boy Niang. di nuyu baayam dégul. baax papa ñu ngi lay nuyu baax. waaw di nuyu Ana Ndiaye. ndax Ana Ndiaye suma rakk la. wallaay ndeysaan. ndax Yamou Zamilu mi nga xam ne si suñu xarit la woon maag dégol te ba ñuy booy. ñu maaseeg moom jamono. wallaay ndeysaan. waaw bi ci des mooy Mamadou Niang ñu naan ko Boy Niang ñu naan ko dund looroo. ñu naan ko jekk kaala ci biir kees. wallaay ndeysaan. nga xam ne ku mës a ànd ak moom da nga am fit. wallaay ndeysaan. mu nekkoon ndaanaan ba pare nekkoon bërekat. kooku it nekk suñu mag boo xam ne moo ñu yar. di nuyu sëñ Modou Kara Mbacke nooree ni mi nga xam ne si moom la ñu xamandoo woon ak moom yar ñu moom it. ñu maam Ousmane. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Baye Cheikh Seck. bi nga xam ne si mooy seen xalifa. di nuyu du Njaay ma nga xam ne dafay doog a jógee Màkka moom it. wallaay ndeysaan. di nuyu dégol bu baax a baax wax dëgg yàlla. di nuyu Samba Ndiaye ma ca Côte d'Ivoire wax dëgg yàlla. wallaay ndeysaan. baas baa ngi noonu Faram. wallaay Père Mass Diop. kooku maa ko jur man. bilaay boo ko waxee dëgg la. te aw ma lu ma ciy ragal aw ma lu ma ciy tiit. déedéet. aw ma lu ma ciy nëbbu aussi. wallaay ndeysaan. ndax bañu ko yaree mu nekk ba mu juddoo. ñu tudd ko kañu ko tuddee di Mamadou Gueye ca Tiwaawan. wallaay ndeysaan. doon ànd ak ñun ci mbappat yi. wallaay ndeysaan. lamb ju nekk ñu bëri fa ñu dem fa bëri ci fa tey ba mbay tey ba njaay Tiwaawan Fass Boy. Mboro. loolu rek dafa doy. wallaahi. maa déggoon bi ñu amee 15 ans la ñu xamante ma moom 15 ans. loolu démb la. waaw di topp mbapat yi ba ñu xam ñu ràññee ñu 82 la ñu ràññee ni Pape Diop Boston am na ñaari rakk yu mën a bëri. wallaay barke laaj Malick. ñuy ànd tey ba yàlla dogal tey Boy Niang moomu juddu ak Cheikh Fall ak Assane Cheikh Fall yàlla na ko yàlla yërëm. kon nag li ma lay wax Fadam mooy ko xale boobu nga gis noonu mu toog noonu. li ma mën a wax ci moom rek mooy ndeysaan à l'époque. doxalal. damaa jóge Italie. ñëw fekk ko mu toog ci néegu papa ca saal ba moog yaayam ak papaam. ak ay frère am. wallaay ndeysaan. ma fekk ko muy reer mu nga reeree salade bu ànd ak ay jën. waaw ñu firiir. waaw firiir plat am na dégg naa. déggoo ni ma sawaay daa bëgg a bëri de bari ko kat mënu ma sawaay mii. ma ne ko da ngaa bëgg a bëri mënu ma waaw. ma ne ko dinaa la wax boo bëggee nekk champion nooy mel Faram yaa ngi may déglu. barke El Hadj Malick maa ngi lay dégg. ma ne ko boo bëggee nekk champion sa ñaari mag yi bis boo amee doole bu leen gëdd bu leen yóbbu. sa ndey ji toog ak sa baay bi toog bu ëllëgee boo bëggee nekk champion lu ñu la wax defal loolu lu ñu la tere bu ko def. déggal seen diggal nga jox leen des boo ko defee barke Serigne Babacar Si mun naa ko Sénégal gépp danañu xam. laay laay wax ji agsi na. ndax Fadam koo gis mu am doole di gëdde baa bu yuuxu nit di jaay doole du def dara. def dara doon dara. waaw kon ndax nit am doole di réewal nit doole doo def dara. Père Mass Diop fi ma lay relancer rek. mooy Boy Niang numéro 2 lan moo tax saa yi takk njamb di bëgg Mass Diop di déplacer Italie di ñëw fii ci Sénégal di taxaw ci kanamam lan la. mais Fadam kooku dama ko jur yar ko xamul kenn ki mu xam mooy ñett ñi vert zone rouge xam nga vert zone rouge. déedéet. Ana Ndiaye déggoo Mansour Diop. waaw. li may waxee. aywa. est-ce que dégg nga fi may waxee. barke El Hadj Malick. bàyyi rëy ji. non maa la dégg nag ah. dama ni vert zone rouge drapeau Sénégal. Ana Ndiaye. waaw Mansour Diop déggoo. dëgg la sa fils la. ci la juddu ci la màgg ba toll noonu mu toll fu nekk ñu tuxu fa ndeysaan. ndeysaan waaye bi màggee.
yaay ji nekk koo xam ne nag ku gore la. nekk koo xam ne ku mën a xaar la. nekk koo xam ne ku mën a tarbiyu jëkkëram la. wallaay ndeysaan. moo tax foog mu am ku faj soxlaam. wallahi. booy bii nekk koo xam ne nag. xam nga fi nga ko dégg de. doxal. su génnee. waaw. bàyyi beeg yaay ji xam nañ fi mu jëm. buy dem Assane mooy dawal oto bi mooy mag gi. bu ñuy ñibbi si yaay bàyyi beeg yaay ji xam na ban heure lay ñëw. buntu kër gii. boo fi tegee sa tànk déggoon nga fay fekk mu taal ataayam. barke El Hadj Malick. boo tegee sànq si buntu kër gi mën la koy seet. est-ce que dégg nga fi baax. barke El Hadj Malick maa ngi lay dégg. non dama ne. ay nandite la ay nandite la ko sekkal ay bandi la ko sekkal yow tamit. yow tamit kooku. non dama lay wax du déranger maître booy boobu ngay gis noonu. non mais dama gis ne mu am ambition. dama gis mu bëgg famille bi bëgg askan bi ñëpp nekk ci jàmm. ma gis ko mu nekk koo xam ne nii nekk lésandre yaru. déggoo li ma la wax. déggoo li ma la wax. déedéet dégguma ko. bi mu jëlee combat bi léegi da nga ko gis mu génn wala da nga ko gis mu wax. non gisuma ko fenn El Hadj Mansour Diop ma jama. ci ndigal lay dox. du wax du génn du wax ci si. baay bi du ko may jàmm bu heure bi jotee bu takk tànk yi du ko àcc sa waay. ñu song entraînement yi la matin 6 heures du matin. barke El Hadj Malick. su ñëwee sangu na ba set nekk na ba reg dem na ca kaw tëdd na nelaw. su yeewoo bu añee ba pare bu 3 heures jotee lonk nañ ko ci entraînement yi ba ngoon jot. ñun loolu la ñu daan def mbër loolu lay def te loolu lay def moom. su ma waxatee nag ñu waxatee ni Mansour Diop wax na waaye su may wax ci Boy Niang li nekk ci moom laay wax te li muy def laay wax. mais damay gis ne bu Boy Niang di bëree image yi yëpp dañuy daw jëli ji Mansour Diop ndax da ngay asarne woo doo mën a téye sa bopp aal da lay dugg loolu lu koy waral. Adam kooku maa ko jur déggoo li ma la wax. dañu yàgg maag moom ba mu nekk cuuj bu ndaw ba léegi man ak moom ak baayam ak yaayam. wallaay boobu saa bi amoon na fi. waaw loolu ci la màgg gis ñu toll ci fi ñu toll mu gis ñu nekk ay ponkal ñu jaarale ko ci yoonu ponkal keroog ba ma gisee muy box. Jacques Sirat déggoon ni ma dama ko bëgg mu box ma ne ko lu tax ko yóbbu muy box doo ko bàyyi jàmm mu jàngi mu ne ma non jamono ngi ñëw self défense dafay am ndax tooñkat yi dañuy bëri te xale la dafa war a jàng box. déggoo ma de. mais ma laaj la sama question bii balaa Boy Niang di wax benn témoignage ci yow. waaw le retour de Boy Niang. waaw le retour de Boy Niang. waaw réew mi ko nam lamba ko nam ñëpp dañoo bëgg a gis ndax gars yi dañoo nam géwélam bi la gars yi nam. waaw jabaru Cheikh Niang ba ca côté ba soxna Cheikh Niang ba ca côté ba géwélam bi gars yi nam nañ ko te kooku duy nimbuus peg mees lay def ay sabar yu jaar yoon lay indi. waaw gars yi nam nañ ko kooku la ñuy wax ñoom ma nga dëkk ca kii ni ñu koy waxati Boy Niang dimbali ba dama fàtteeti. ndol la dëkkee. ndol ànd naa fa ak Boy Diouf ak Boy Niang mu dóor fa yekk mu jaaxaan Boy Niang mu bakk ndol lu leer laa la wax. aywa Fadam. li tax boo gisee Aziz Ndiaye doo la bàyyi chaque jour bu nga nekk ci wetam. waaw Aziz sama doom la sama xarit la sama gaañ la moo bàyyi Ndiaye samay waay la ñu loolu ñoom du dàqalikoo ma ak ñoom ci àdduna. te it sama affinité ak ñoom kan ma ko gën a yokk nee ma kan. waaw. nee ma kan gën a yokk sama affinité ak ñoom. kan moo gën a yokk sa affinité ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Boy Niang moom ak yow moom Fadam de. waay Boy Niang waay. waaw Boy Niang moom ak Fadam de Boy Niang moom ba njëkk ni ma Aziz Ndiaye neen dafa bëgg a wax ak yow. moom moomu. beneen bi ki des mooy yow moom Fadam yow laa jógee Italie. boobu Aziz daa gis ma dugal sa benn vidéo ngay bëre ci salle bi mu ne ma jox ma peso sama combat moom tëgg ko. jeex na mais daal adduna bi Père Mansour Diop ma seddal la ko ne Sénégalais yëpp kontaan nañ ci Boy Niang. parce que Alaaji Malick Si laa wax dañu ko xoolal ma wax la benn affaire bu tuuti. li muy def du ko bàcc àdduna parce que mi ngi ciy def lu rëy. làmb la xam.
ni ko Yékini xamee woon làmbal xam ni ko Tyson xamee woon làmbal xam ni ko Bombardier xamee woon ni ko Eumeu Sène moom grand frère am xamee li mu xam mooy entraînement lañ ko sant bu tëdd jotee mu tëdd takkal ko soxna mu nekk ak soxnaam te dara manqué wul lépp dañ koy teg ci yoon Fadam dama la ko rafet doo ko dégg ci vandal non ni ma ko xalaat la musuma dox maa dàq dox guddi musuma dox guddi ba dajeeg moom doo ko dégg ci histoire fu ne daje naa fa tabaakaat yi waaye musuma dajeeg Boy Niang guddi xaaral ma wax dama ne doo ko dégg mu xas nit doo ko dégg mu dépassé doomu aadama du ko def mukk ci àdduna billaay walaay càllaay lu ma la wax lu leer la bi ki des mooy ñun ñi ay baayam teg nañu ci yoon wallahi man mii di gàmmooti waawoon bu jotee loolu ma Aziz Ndiaye bi jox na daf ma koy jox nag ñaane nag laay am Aziz Ndiaye daf may jox nag Boy Niang daf may jox nag tabaski bu nekk mu jox man xaru 300,000 moom mu toog barki yëpp bi kon nag mais nag réew mi namm nañ la fan yi réew mi namm nañ la gisuñ la xamu ci loo nekk waaw loolu li ko fauché mooy combat bu fauché bi rek moo ko fauché quoi waaw looloo ko fauché waaye nag mais balaa ngaa dem Père Mansour Diop yaakaar naa ne actualité bu toll nii du am Père Mansour Diop diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu ñu ngi war a daje ñaaw te am na loo ma ci déewoon waaye nag dama lay wax benn affaire bu tuuti ba tey mooy la ma waxoon rek laay waxaat mooy yéen a ngi may déglu ñu àdduna ngi lay déglu Balla Gaye ku baax la ñëwal waaye dama la bëgg wax ni la waaw Siteu sama doom la ba nga ko dalee wax yàgg na sama doom la maa ko jur dëgg la comme ni ma juree Boy Niang dëgg la maamu Siteu bi jur yaay Siteu moo tax ñu bëre ñun dëgg la muy góor gi Alaaji Sarr ñu minkee dëgg la lu wér ta wóor laa lay wax nit kii da ngay wax dëgg te yàlla tax barkeel Alaaji Malick te bu ci reculer man genre boobu laa Siteu sama doom la beneen bi ci des li tax mu doon gën a doon sama doom Max Mbergane sama rakk la maa ko yar. sa xarit la sa xarit la. maa déggool maa ko yar maa déggool xale mu nekk xale bu tuuti. sama xarit la ni ku baax la. waaw te Max Mbergane ku mu yor maa la yor ku mu àndal moom la àndal. waaw si. su ma la déggee. waaw. su ma la déggee. bu làmb bu ma ñëwee làmb ja. waaw. non Albourakh TV boobu moytuwul danañ ma mere ndax damay sol bul soo ànd ak Siteu. la exclusivité Père Mansour Diop kon su ma la déggee ñibbi nga jàmm gën ba làmb ci jàmm. non mais jàmm gën laa dëkk samay doom fa leen dëkk Pape Diop Boston ki ma ko tuddee muy sama taaw di ma ko Boy Niang boobu mu si taay ànd. dëgg la. loolu lan laa ci mën man mënuma ci dara. non jeex na comprendre nañ la. Siteu jag saa guy ga la dëkk jag saa guy ga fa la Boy Niang jut fa la Boy Niang dëkk fa la Pape Diop dëkk sama doom fa la Siteu dëkk ñuy ànd nekk xale ba fii ñu toll nii. kooku lan laa ci mën man. am nga ci droit. supporter Balla Gaye comprendre ne Père Mansour Diop ñibbi na. non Balla Gaye sama doom la mais nag lu gën a jege gën a yey Siteu sama doom la de kooku mënuma ci ñaari dërëmi Mali. waaw jërëjëf Père Mansour Diop kontaan nañ ci yow. jërëjëf gi nga Fadam sama dernier wax. waaw. maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla. jox na ma cëru baay respecté na ma teg na ma ci yoon. looloo ko war. reetaan sax bu ñu ko waree def maa ngi moom. baayam day taxaw di ñu arbitré di ñu xool ñuy reetaan. xam nga moom dafa rus baay bi mais man bu bëggee tibitir wala bu bëggee kii luy neex man lay tooñ sànni ma ko bañ dëgg ma col añ ma lalli ma. yooyu man la may def. non loolu nga mënee. waaw loolu la may def moom. waaw mais Père Mansour Diop léegi saa daa manqué ci làmb saa te man birki dem damay tax sa benn combat nga daw dongali ma gis saa ba man daal xam naa ne xale yi daal liggéeyatuñu ko waaw. xam nga ñun xam nga maa déggoon moom lu ñu xamoon. waaw. musculation matin. waaw. ngoon ña nga Malika boobu Malika ku amul fit doo ko dem boobu ay luu ñu fa am ay luu. wallaay barke Alaaji Malick. booba ngeej jiga mboontaañ bi doon wax ngeej jiga foofu la ñuy jaar yéeg ko ba mu jeex ñu wàcc fële ca géej ga. wallaay bu ñu fële ci géej ga dawee noonu géej ci fële ci géej waay. laa ilaha illallah. li ñu xamoon mooy liggéey tànk la ñu xamoon abdominal dorsal yaa ngi dégg. waaw pectoral épaule devant derrière loolu la ñu xamoon ci la ñu liggéey dégal moom ngay gis noonu boo ko mësaat gis comme mbaam gonk. barke Alaaji Malick.
barke yonent bi ku mu mës a yéer ba téye sa géeju ci suuf bu la rono ba jóg kenn mënu ci dara. mais Fadam. bi muy buddi Aliou Diouf. Mamatu Mande de xaar yàlla. boobu maa ngi da ko buddi ba mu jeex do ko ci suuf. maa ngi mu màndal. wallaay Père Mass Diop yàlla guddee sa fan waaye kontaan nañ trop. loolu la ñu xam. jërëjëf kii li mu xam.